sa handicap c'est pas méchant c'est juste. man dama lay suivre. soo bàyyee énervé rek sa bos mun na faju parce que yow da ngay poser ñi question. bu naree gudd. doo bëgg ku la ko eggali. déjà rek Yves mi ngi la poser benn question mi ngi wax. may wax nga naa ma déedéet poser ma bàyyil ki bëggoo ku la eggali say wax. ba ci artiste yi ngay poser question sax dama lay seetaan mais képp koo poser question doo bëgg ku la ko eggali waaye nag bu naree yàgg rek dinañ la dimbali tamit wax dëgg du dëgg. bu naree yàgg rek faaw ñu dimbali la. d'accord lu tax bëggoo ku la eggali say wax. d'accord question bi dama koy yàkkamti li woon sax parce que. tey ñi ma seetaan ñëpp tey. jàpp nañ ni man damaa ñëw man en tant que man. li dër-dërlu. pas dër-dërlu mais damaa ñëw en tant que man. maanaam man li may dund laa indi au contraire damaa ñëw pour porter benn voix mooy ñi nga xam di dër dañoo dër. li ñi dër ñoom li ñuy dund ci société bi. man moom laa ñëw indi ko. parce que kii xam man bu fekkee man ak man déjà man ñi ma xam ñëpp lañ ma xamee ruube lañ ma xamee ambiance. man bu moo dee dër nga may ree dama ànd ak yow li ree di ree ay temps amoon naa complexe mais moo dëggee lii aar bi si aar bi am confiance sama bopp loolu nekkatul si problème sama problème mais ñi nga xam te dañoo dër tey la plupart tey bëgguñu ku leen di eggali seen wax parce que neexu si xol yow nga dër di wax nit ki eggali la est-ce que tamit déjà ñëwal déjà bu la eggalee daf lay filtré léegi yow li nga bëggoon wax dootoo amati envie wax ko da ngay am kersa wala li nga bëggoon wax di change da nga koy change indi beneen mot moo tax ñu bëri te ñi dër. mais yow tamit ma dog la benn côté imaginer koy ku ci mel ni Wally Seck génn ci soirée war a dem nga stop ko pour tàllal ko sa micro te même mu ngi la bëgg a may benn 10 minutes yow soo ko bëggee def benn 20 minutes tamit day metti non gis nga boo bëggee ñi lay eggalil yërëm la rek moo tax ñi lay eggalil yow dafa mel ni kon ba tey déggoo man maanaam man ñu moom pour en tant que man damaa ñëw pour porter ñëw li bañ liñ bañ man moo tax ma koy bañ si samay vidéo d'accord loolu laa ñëw imposé ko nit ñi nag foog na man si man la mais ki dër bëggul nga koy eggalil bëggul nga koy li ree nga koy ree bëggul ngay dagg ay waxam bëggul tamit nga koy ñàkkal kersa parce que man mi dund naa man loolu lu bëri ay affaire ñu ñàkk kersa ak yooyu noonu dund naa ko lu bëri man sama côté am problème mais ñi dër man nekk seen porteuse de voix nekk seen ambassadrice li ñuy bañ moom laay scénarisé di leen ko Sénégalais yëpp ne dañoo jàpp ni yow dëroo róor la booy joué waaw parce que ñu bëri jàpp ne ñu bëri yow dañoo jàpp da ngay comédie quoi comédie ngay def wala da ngay joué rôle bi pour am ay fleurs pour am ay vues parce que yow sa seede bi ni muy calé dafa ëpp parce que dañ naan alternance sax da ngay seetaan man seetaan naa benn vidéo bu nga def ak ci mais dama ne dër du demee nii parce que da ngay jël affaire bi ñot di ko yóbbu ko ba bari ñi est-ce que comprendre nga day gudd léegi nit ñi dañ naan non kii dërul quoi en fait day def comédie ñu bari yow benn artiste comédienne lañ la jàppee wala da ngay imite man gis naa ay message yoo xam ne yow dañ la koo yónnee ñu ne kii bu def taflul nii la nar a mel dina dëri parce que mi ngi imité da koy fowee quoi te su bàyyi li ngay fowee sinon di nga dër parce que ñu bëri jàppee wuñ la da nga dër parce que en général ku dër day am complexe pour génn ci réseaux sociaux yow nga ñëw nekk jigéen amoo ci benn kersa ngay def imposer sa bopp ñu dër ñu bëri seen waa kër sax buñ toogee bu ñuy wax duñu wax parce que fi ngay waxee nga wax fi ñu lay dooree ak fi ñu lay songee xeex benn la ñi ngi door a gis Sénégal c'est la première fois jigéen bu génn ci média imposer moom dërëm nga impose sa dër comprendre nga léegi man li ma xaw a jaaxal mooy moom du mer comme wax na ko léegi su loo ko wax moom danaa la sama fu day reetaan kaf foore loolu teel na koy imposer la ban combat ngay porter pour ñu ko amee ñu xam ne lii laago la rek waru leen mën a et c'est possible pour ñëpp comme moo ni mu imposer boppam aussi voilà mooy lii la wax rek maanaam tey li daal de vidéo yi rek képp koo xam ne da ngaa dër nga gis ko rek war na laa motivé nga génn si zone confort bi nga nekkoon tey ñëw tey bokk tey si nii nga xam yow si société bi ni bokk nga bokk parce que déete am na tey ñu bëri ñoo xam ne dañu may contacté ñi dina wax seeni doom dër bi dër li leen si fekk te amante sàng yaa ngi koy wax maanaam tey nga nekk xale nga dër nit ñi leeree day dem ba dangay toog nga ne
dootoo waxati loolu waaw. mu ne benn complexe te am na ku ma benn femme bu ma contacté depuis Italie nee na doomam il a 9 ans mais xale bi depuis mu dër bu demee école dañ koy ree léegi nee na dafa dem ba léegi sax pour mu wax sax problème bu nekkee li kër gi si kër gi fu laa fay lay wax dina par du participer benn débat du foo li xale yi ak xale yi def dara léegi ku kooku noonu tey si loolu noonu bu ko ndàggaale mooy tey ñi nga xam ne dañuy dem tey ba da nga naan ñii di muuma dañoo muuma parce que dërëm naa dem tey bañ tey muuma tey parce que noppi bu bëri boobu nga ne boo ma waxee dañ ma ne ree dañ may ree boo ma waxee dañ may saboté loolu mën na koy indi mën na koy indi mais tamit en même temps tamit tey di nga am tey benn idée bu pertinente nga bëgg ko wax mais da nga non sama idée compté wul di nga dem ci benn public l'inconnu et inconnu nekk fa nga war a participer nga noonu du participer loolu lépp moom laa loolee boole te indi ko tey mooy tey li nga xam ne moom laa jox tey lii monde wax Sénégal mais dama naan monde entier yow tey boo doon présenté journal noo koy présenté boo doon présenté journal mais ni waxee ni léegi présenté defal introduction au journal rek tey yaa ngi war a présenté journal fii ci GTV ànd liggéey Sénégal ak Mamadou Racine Sy tey ma nga woon Mbour jàkkaarloog waa Alsar pour élection législative yi noo koy présenté. yaa ngi leen teg lu métti li nga teg li nga teg ah moom nee na daan présenté journal moom moo ko wax. non présenté émission. mooy comme émission waaw léegi présenté émission léegi nii. présenté émission bi waaw pour ki nga xamante mu ngi toog dër sañu ko def di xalaat ne lii mënuma ko war naa mën a nekk. voilà. boo juumee naa lay gal dégg ok voilà di amati kon di contentement à chaque fois di jàkkaarloo ak yéen sur la GTV si émission bi nga xam ne mooy guddi gi guddi gi nag chaque jour ak daanaan li may invité tey nag dañoo ñëw tey pour waxtaane si li nga xam ni mooy léguement parce que ñi nga xam ñu ngi souffrir léguement bi tey waaw li si mel ni di saboté bi ngeen di saboté ak beddi bi ngeen di beddi dafa li dafa jot ñu daal si waxtaane li si mel ni ba tax na tey maa ngi dalal ki nga xam ne mooy ambassadeur des liggéeyeurs muy El Bachir duma la bàyyi dundu rek nga daal di nuyoo. Non, c'est bon ah c'est bon parce que léegi sa première question léegi sa première question war a ree yow so kii bu waxee te dama gis yow sa boss joo di ko rek quoi parce que ni mu waxee dafa daw yaram quoi ni mu waxee moom ni mu waxee léegi sa première question léegi boo waroon posé joo loo koy posé première question émission bi ubbeeku nga rek door ko première question première question waaw d'accord joo tey ñu gis ni Sénégal tey nga nekk fi benn handicapé rawatina handicapé foofu vocal métti na ak yow sa tër bi déjà yow booy dër da ngay fii frais di wékkatu yow maanaam daal yow sa yaram bi yow lu nekk di nga def te yow loolu tey noo koy duyee tey ak ki nga xam ne tey inconnu la pas ku la xam inconnu laa la wax. inconnu bi nu ko waxee man ko comprendre ma ko de. inconnu maanaam koo xam ne mosoo ko gis tey ma jox te exemple. tey nga ñëwoon tey fii sa Sacré-Cœur tey di laajte tey GTV fa la nekk nga am koo danganteel. comme ça tey su ma dee nit quoi di ko laaj xale bi fa la nekk quoi. man bañ naa ko ba comme ça su may génn quoi. damay am ko ànd la. ànd ak koo xam ne dërul quoi. mais yow kon yow amoo confiance sa
ok pop non non si. ok si non amul confiance si boppam parce que non du ndaw. xam nga tey lan moo tax léegi booy génn da ngay ànd ak nit. waaw si waaw. xam tey xam nga tey am ñu xam ne tey boo jàkkaarloo ñoom di leen laaj comme tey te mën a romb ni ki nii la nga bëgg laaj après mu bëgg a jël benn temps bi quoi. waaw xam ne nekkul loolu ñu pour que mën a xaar quoi. waaw loolu dëgg la mais gëm. bu desoon yow kese. nga war a génn te amoo kenn koo àndal. merci beaucoup voilà. kon balaa may génne moom dinaa xam fu mooy dem exactement. léegi bu fekkee da nga war dem te xam fi nga jëm léegi. moom ma wër ko ma àndal. non bu fekkee amoo koo àndal. waaw amoo ko àndal. nga xëy gisoo koo àndal. kon bi mënoo woo kenn ba mu ne la maa ngi ñëw ànd ak yow nga war a xëy war a génn foo xamante ne xamoo fa ñu ne la waaw kay léegi joo am na benn liggéey bu ñu la bëgg jox léegi. dañ bëgg nga ñëw dóoral ñu benn affaire journée bi temps la nga war a dem foofu noonu war a laajte nooy def. ah kanaa moom mooy muñ ko rek. xam nga koo nekkal nii. waaw ko comprendre na la moom. waaw comprendre moom mu ngi gérer moom dina am temps wu dina déglu quoi. waaw c'est madame comme ça. du ma ko woowee par crédit quoi si wifi rek wifi rek laa koy woowee. ah. par wifi nii rek xëy na sama wifi quoi. wifi quoi. ñun dërkat yi soxla nañ tamit ñaanam côté partenariat parce que. communication. non si parce que man non semble ak parce que man à chaque fois li lay dugg lii ñu un mois laa dugg. à chaque fois li ñu un mois. parce que kër yi tamit di jeexal dama ko jeexal. tu vois léegi li ñu un mois tamit. du ma sa un mois. oui c'est vrai parce que da ngay communiquer lu bëri. question bi day ñëwaat ci am couple nga koy bëggante. ah non buy ma nag xam nga nag. non da nga jox nga ma nag buy ma kaay ma xamal ne jigéen jàpp la. fii tu es très belle. fii àddina. wala ba pare tamit da nga fii jox moom ma tu es très belle. àddina. voilà. waaw fii ku nekk ci bii yaa ngi ca dee. El Bachir mii waxul waaye moom am na fu mu ne. voilà El Bachir moom gis naa ci moom. benn affaire boo xam ne après naa ñëw ci moom. nga porté ñii seen combat parce que yow sa changement ni mu amee. automatiquement ñoom seen bos changé noonu. parce que yow je trouve pas que ni yow sax da nga dër. comprendre waaye feeñatul waaw feeñatul quoi comme comme daan feeñee. yow Safar nooy waxee en couple. tu es en couple nan ngay waxee sa copain. waaw mais nga baal mais. ah mais waay nag fii àddina nag. non mais ñu ëpp loolu rek. fii ñëppay gérer xoolal fii ñëppay gérer. fii kaa ma xamal la. fii ñëppay gérer. kaa ma xamal la de. yow koo dajeel dina la draguer parce que tu es très belle. jigéen nga dama jongo ma. mais am nga relation. sa communication ak moom. non soxla wu ñu nga wax kan la. kan la ok suñu yoon nekku ci moom. voilà mais est-ce que moom mu ngi lay gérer est-ce que mu ngi comprendre ni nga mel. ak nax ngeen di waxtaanee xam nga. comme li Jody dund rek. compréhension bi quoi effectivement waaw wax dëgg yàlla mi ngi may comprendre. waaw wax dëgg yàlla mais des fois ma bëgg wax benn mot. mu réema mais après. anyway dañ jàll si benn affaire. te yàgg ngeen yéen ñaar. waaw. comprendre na la. comprendre ci côté bi ay ñaata ngeen def. pour wala wóorul nga wax ko. décembre incha allah dañu war a am 1 an pour le mois. ah yow daal tout le monde mun na la wax. 1 an. ah tout le monde mun naa décourager. bari yàgg bi pour man ay 4 ans ngay wax. non. 1 an. 1 an. te yow bëggoo ku la ree kooku bu mel ni man. bu mel ni man. man on peut man damay porté bébé benn voix. bëggoo ko église bu dee ku mel ni man. ah. dina la ree eggali la sa yoon nga ko dañ bàyyi. ay. 1 mois 1 an. 1 an yàggul. ci relation mais musul demander mariage. baax na. ok waxagul ful la quoi wala fa nekk di la natt di xool. waaw mais instant bi ñun léegi. ci bi nga commencé xew la wala avant ngay xew parce que bi nga commencé di def buzz ci réseau yi wala après la. parce que man janvier non avant la man janvier commencé laa commencé maa ngi moom. ok janvier décembre. ok kon fekk na boobu nga am sa coow li ci réseau yi. non avant coow si réseau yi la. maanaam janvier laa commencé lii. janvier laa commencé mais sa coow yow daaw la woon loolu. waaw mooy janvier léegi moom
ma tawul un an de. ok ok dafa teel a fël rek parce que ba muy fël. moom Sénégalais yëpp jàppe wuñ ko woon ku dër. waaw dañ naan dafa créé benn style am indi ko quoi. style am boo xam ne parfois sax damay jàpp ne dër bi moom moo koy yokk. parce que da koy xëcc ba artiste bi da koy jàppale. eggalil ko boo ko eggalee rek mu ne nii. parce que bëggul ko koy eggalil say ay wax quoi ci loolu laa ñëwee woon sànq quoi. mais première interview bi nga njëkk a def. yaa ngi koy fàttaliku ak kan la woon. voilà ak Papa Laccu. mooy ki xalu góor bi sol grand bi dama xees. nee naa la change liggéey nga change liggéey nga bañ. léegi moom moo dugal voix boobu. waaw voix boobu à chaque fois moom laa jëlaat di ko dugal si montage. ok voilà kooku noonu moom laa njëkk a ko defal vidéo. da nga doon essayé quoi nga ne kaay ma essayé ñu xool. waaw parce que avant loolu Mass et ses amis. ñoom laa doon defal vidéo mais ñoom ñu may poser question. man may répondre. léegi mag moom ne mag Papa Laccu ñoom dañoo amoon benn tournage. ma leen ko doon filmer. ma filmer leen ko pare ma ne ko kaay pose rek question. ok léegi question boobu ma ko posé. après ba la xool si fin maa ngi ree maa ngi ree. après si laa ko dugal. affaire bi mu yéeg. ma ne wax. ma essayé waat. de deuxième mu yéeg. ma ne xëy na essayé xëy continué. ban moo la ci gën a marqué. ci nga def yëpp waaw yi nga def depuis daaw ba tey. ban ngay toog. bëgg ko defaat quoi. bëgg a ñëwaat ci même interview bi ak ki nga ko defaloon bal la ci. waaw bu dëgg di dëgg ak kii Momo waat. seetaan naa boobu. Momo waat parce que boobu moom moo njëkk a nekk koo xam si côté animateur yi moom laa si dañu ko defal vidéo bi. ok mais dafa mel ni lu ñu répété te répété wuñ ko. dafa ñëw naturel man déjà vidéo yëpp seen naturel. mais moom la fekk mu ne ma duñ ko coupé duñ ko coupé. ñu ko coupé di ma gën a poussé. en plus di taxaw fi mu taxaw mu xam li ma koy wax. mu ne par force mën naa génne ma lii bi moo bi. di ma ko imposé. te xam na li nga wax te xam na te après te mu ne wax. mu eggali ma nee ma déedéet dama ma ne waaw wax nga ko ba ma ne ma déedéet dama bëgg yow. nga génnee ko waay. en fait déjà des fois moo toogee sax am stress bu moo saani vidéo boobu rek. macha allah. ak yi ma defa Papa Laccu voilà. ñoom ñaar moom voilà macha allah. El Bachir fan nga xamante ak ambassadrice. la bëggee si kii la xëy dama toog daal c'est mes amis. ma vidéo Bachir xoolal dam bi quoi après moo ngi def kii buzz sur toute la production. Et du coup après laa gisee kii bi. mais non franchement parce que dam moo ngi démystifier le bégaiement du coup après moi si laa ko defee signe. si laa demee via Facebook et j'ai vu ses coordonnées. après si laa ko defee signe daal ndax c'est moi El Bachir l'ambassadeur et place après fa lañ ñëw contact nag. ba nii quoi. waaw fa la xamante ne laa gis ne moo ngi def liggéey mooy liggéey bu am solo quoi. tëjoon nañ fi sa compte TikTok lan la woon. dañ la signalé woon wala lan la woon. non dañ ma envoyé man benn lien ne ma te boo remplir formulaire bi. da ngay am TikTok bu la maanaam lii bi xam TikTok dafa dañuy defar benn comme ça étoile ñu ne waaye sa TikTok rek a été certifié non certifié. oh ok comme YouTube quoi voilà. comme bu ñu monétiser sa chaîne YouTube. ñu amee ma lien bi ma cliquer si lien bi di ma cliquer si lien bi commencé di remplir ma gis benn message waa ci TikTok ma demaat TikTok après mu lépp mu tëb. ok ma nekk ci. pirate yi la woon alors. ah du woon pirate. waaw pirate la. ok ndax pirate la. ok lien TikTok yi mi la envoyé dara boo ci xamante bu ci dugg. mu ngi noonu nag léegi nag mu ngi noonu si la pour ne dut dinaa ko raxul naa ko fii jàppale ma si pour ñu jàppale ma si. mais après man ñi ma jege dañoo signalé compte bi léegi la fekk ñu signalé ko léegi. TikTok daa koy récupéré saa moom ma ko yor. ok TikTok léegi dafa may demandé jour bi ma ko ubbi woon ak ban portable ak modèle yooyu léegi yooyu na di fàtte moo tax boobu ba tey mënu maa récupéré waat. ko récupéré te parce que compte boobu dafa yéegoon. waaw non si commencement di am doole quoi. waaw jàpp naa ne sax sénégalais ñoo ko parce que sénégalais. non ñoom la parce que après dinañ ma benn contact ñoom la. ñoom la parce que après ba ñu toppee affaire yi. am na numéro benn numéro bu ma Google envoyé wane ni numéro boobu moom moo lii man nag dama xam nu mu def ba xam sama kuy Google sama compte Google.
pirate yi la parce que sama kër googu fa la jaar daal di ubbi woon sax sama. pirate yi la ñoo doy waar. toppandoo école moo ko ci dugal. te toppandoo. école non man sama yaram toppandoo. sa yaa nga doon toppandoo ba dëraale. sa yaay dafa dër. ñu suñu famille ñëpp a dër. ok waay. ñu famille dër la. ñi ay sama muuma ñoo lañ bokkal ndeg baay. mu ne ay famille sama ñi ay muuma lañ. ñi leen dal métti na de. ay muuma lañ. ñooñu suñu benn maam moo tëroon. sa benn donc loolu dono la. mën na kii nekk seen tër yéen dono la seen famille yëpp a dër. sa yaay sa papa ak sa maam yëpp. ok ah d'accord sa papa bokk ci. donc c'est sama héréditaire. mag bu góor boo xam ne ni yàlla na ko yàlla jël moom tamit moom ndeysaan. dafa tëroon ba moo taxoon sax waxam bariwul. ak sama benn mag moom booga ndey ak bàyyi am ko la jóg moom tamit dafa dër ba yow moom fi lay waxee làmmiñ bi lay waxee ok nii la pour mën a wax pour mu mën a wax. voilà ok léegi nag yow yaa tane kon seen yaa tane. waa si sama benn rax bu góor tamit dër daal dafa dër ok comme man la doon toppandoo ba dër sama ndaw mag man lay toppandoo ba dër sama benn day wàlle. yaay dafa dër sama benn tante sama rakk yaay tamit dafa dër maanaam dañ toppandoo ok ba mu wër famille bi. voilà ok ça. donc loolu c'est héréditaire ah. waa dër dañ koy judduwaale quoi même loo xam ne moom c'est par limitation. ok lañ koy amee quoi même loo xam ne comme kii lu ma wax. attention mooy c'est héréditaire quoi. mais est-ce que spécialistes yi. def nañ ci ay jàngat pour xool exactement lan moo koy indi. waaw effectivement am na ñoo xam ne mën ngay tuddee moom ñoo xam ne mooy accident mooy cérébral la mooy am na xam ne c'est par des mooy dañu indi aspect mooy neurologique. mais am na ñoo xam ne par exemple y a certains orthophonistes yoo xam ne dañ naan la par exemple c'est héréditaire mais la causalité au Sénégal li ma gis la causalité c'est par limitation lañ ko amee. ok waaw mais ci bëri quoi. mu bëri topp mooy topp na mais am na xam ne aussi yéex a wax aussi moo leen ko kenn comme j'ai vu comme Diarra nga président moom nee na time nekkee boys wax gana dañoo foog ne moom mooy du wax quoi après nit mu retard mooy fam dama amoon retard parole quoi nee na loolu après loolu ne moo tax dër bi gën a accentué wu. parce que normalement xale am na âge boo xam bu fa toll dafa war a wax. donc bu waxul rek. war nañ ci teel a jóg. mais Sénégal des fois du ñu bàyyi xel loolu. parce que xale am na âge boo xam bu fa toll dafa war a. moo tax xoolal tubaab bu seen doom nekkee ci berceau. di ko jàngal yenn mooy papa maman di ko jàngal. donc pour mu wax mun na yomb mais nga dem bàyyi xale bi noonu di ko xool nii rek. ah kii bàyyi ko foofu rek ah dafa yéex a wax. te jéemoo xool exactement. moo tax wax ji yéex ñun dañoo am problème boobu Sénégal te loolu bokk na ci li nga xamante ne il faut ñu ciy dimbali yenn parents yi peut-être xamuñu aussi. waaw parce que ñun fii Sénégal amuñu suivi précoce quoi. parce que vraiment avant 5 ans soo appelle mooy le suivi des orthophonistes. au moins mais au-delà de 5 ans. da nga am ce qu'on appelle un bégaiement chronique. moom day dem di ñëw. ok moo tax mais au-delà bu fekkee dafa am un suivi précoce. au moins dina mën a kii au-delà de 5 ans da nga am un bégaiement chronique moo tax ñu si dër ñu bëri da nga gis des fois dañuy jékki-jékki dër. normal mu ñëwaat dëraat doole des fois en ce moment moo ñu dër moom mënoo wër carrément quoi. parce que y a certaines situations moom yow booy dër sax doo ko tey quoi parce que on dit souvent que au-delà de 5 ans bëgg ma chronique nga am quoi day dem. di ñëw mais léegi dër mooy contraire wax bu gaaw. comme ni ñuy wax bar effectivement. am ñoo xamante ni problème boobu la ñu am. maanaam mën nañ taxaw wax nii ba pare doo xam lu ñuy wax lan la. xam nga c'est que Issa ci foofu la bokk. Issa moom dërul Moussa. saa yaa mën a Issa ci groupe bi la bokk Issa bokk ci groupe boobu. Issa ci wax ji dafa gaaw moom dërul mais wax ji dafa gaaw. waaw moo tax moom boo ko tooxul aussi déglu ko nii buy wax mun na wax ba pare nga ne ko loo wax. wala nga ne ko waxaatal pour ma dégg. donc loolu wax bu gaaw bi la quoi. daa bar quoi. xam nga comme ça bi gars yi def kii bi gars yi def kii recensement mooy rapport cinquième recensement général de la population. mooy bi gars yi defee rapport bi. dañ ni 73 sur 1000 Sénégalais. 73 dañoo am handicap. léegi 1,1% dañoo am problème wax mais
mais nekkul 1,1% yëpp dañoo am problème boo xam ne dañoo am ce qu'on appelle dysphonie. nga xam ne seen voix moom dañuy wax mais kenn du leen dégg. kenn du leen dégg ok. comme ça am na olof nga wooyee. tur bi laa fàtte mooy comme. day wax mais kenn du ko dégg quoi. waaw comme ça mën na wax mais yow doo dégg li muy wax. doo kii mooy sa voix bi li mooy faible quoi. doo fekkee sa mooy doo dégg quoi. ok moo tax gars yi mooy 1,1% saa ñoo nekk Sénégal ñoom lañ saa ñoom. noonu lañ mel mooy dañoo am problème boobu quoi. ok mais nag jafe-jafe yu gars yi dund dafa bëri trop. moo tax man sera l'occasion ma lancer message daal di interpeller gars yi pour au moins gars yi mën a accomplir au moins un accompagnement parce que des fois damay faral di wax dama la question des handicapés doit être portée de manière transversale dans l'ensemble des politiques publiques. mais yow la moo tax defoo nekk candidat pour élection législative yi parce que foofu la gënoon gaawee. effectivement jooyante bi foofu la gën a gaawee quoi. waaw fa gënoon gaawee quoi. mais avec xam nga c'est que temps bi dafa ndaw en plus avec la constitution des listes. j'ai pas pu parce que j'ai pas pu nekk mooy nekk dans la liste quoi. mais c'est un problème mais am nga ko doon jàppale ci effectivement parce que au-delà mooy dër bi du genre maa ngi jàppale benn maa ngi jàppale ban candidat la. Pape Djibril Fall ok c'est un moom mu ngi ci kaddu sama kaddu mooy sàmm sa kaddu quoi. parce que gis naa seen liste nationale bi Amadou Ba moo ne ci kaw. effectivement ak Anta Babacar Ngom defe naa mooy deuxième ah. effectivement waaw mooy deuxième. Barthélémy moom liste nationale ah wala. waaw liste mooy jiite moo nekk tête de liste quoi. ok Bart moo nekk tête de liste quoi. liste de Dakar bi. waaw liste de Dakar mooy liste nationale mooy tête de liste. comme ni Pastef amee. national ak Sonko. ok ñoom Bart lañu amee kii quoi. moo tax xam nga par exemple ren thème bi dama ko tuddee sama appel le pouvoir de l'écoute. dama ni c'est celui de donner une voix à ceux qui souvent ne peuvent pas s'exprimer. Pour les personnes vivant avec un handicap vocal, être entendu va au-delà des mots. C'est une reconnaissance de leur existence, de leurs émotions et de leurs valeurs. Écouter, c'est créer un espace de respect et de dignité où chacun peut se sentir compris et inclus. Prenons conscience de l'importance d'une écoute active et bienveillante pour bâtir ensemble une société plus solidaire et équitable. Et aussi concernant de bâtir un projet de sensibilisation visant à déconstruire ces préjugés et à promouvoir l'inclusion des élèves BEC en faisant des tournées dans les établissements scolaires. Aussi, c'est l'occasion pour moi aussi, Yves, gars interpellé son excellence Bassirou Diomaye Faye. bi muy jël réew mi si programme mu ngi tuddee un programme pour un Sénégal souverain juste et prospère. dafa defoon ay promesses et jusqu'à présent ces promesses n'ont pas encore été tenues. Mooy promesse concernant la construction de nouveaux édifices spécialisés capables d'assurer une éducation de qualité à tous les enfants ne pouvant être intégrés dans le système scolaire traditionnel. L'amélioration de l'environnement pédagogique, l'élaboration et la publication d'un décret relatif à la haute autorité du handicap afin d'accomplir pleinement la mission de promotion et de protection des personnes handicapées. Instituer dans chaque département un centre pour l'égalité des chances, mettre en place un fonds pour l'égalité des chances, l'allocation de compensation du handicap. C'est que Yves léegi ñoo toll monde boo xam ne on tend vers la digitalisation des métiers. Léegi xam nga c'est gars yi dër yëpp mun ñu liggéey si bureau yi. Oui. En plus avec l'émergence de nouveaux métiers, ñun dañoo bëgg au moins gars yi dër au moins bénéficier wu ce qu'on appelle de l'économie numérique. Oui. Aussi concernant le ministre de la formation professionnelle, au moins mun a octroyer des bourses aux personnes vivant avec un handicap. Au moins gars yi mën a c'est insertion professionnelle mën a yomb. Parce que gars yi dër yi pour ñu am xëy c'est tout un problème. Oui. Xam nga c'est que dër ak compétence diamétralement opposée. La compétence n'a rien à voir avec la communication. Sûr, mais fii Sénégal gars yi dëri des fois ils ont les compétences nécessaires mais gars yi leen nangoo jox ay postes de responsabilité. Dëgg la. alors que gars yi dañuy am xam-xam. jàng am les compétences mooy nécessaires. parce que à chaque fois dama ni nous disons non gars yi waruñu am auto am benn genre
discrimination fekkee sax discrimination daa am qu'il y ait au moins une discrimination positive à l'égard des personnes vivant avec un handicap aussi concernant la DER la délégation à l'entrepreneuriat rapide qu'il y ait au moins des guichets dédiés aux personnes vivant avec un handicap xam ne au moins dinañ mën a financer au moins gars yi mën a lancer wu dans l'entrepreneuriat parce que ñëpp xam nañ ñëpp mënuñoo liggéey si au niveau des entreprises mais ñu dënn ñi Yves pour dire vrai seen problème dund dafa métti. mais dër bi ak ñi am handicap aussi mooy ñi ñu tuddee waaye laago yi. dañu am ay jafe-jafe dox ñoom aussi même problème bi la ñu am. effectivement ñi seen bët muur aussi même problème bi la ñu am dañ leen di fàtte bu baax a baax lu ñëw duñ leen sax xalaat. oui parce que assemblée est-ce que dégg nga ku nekk assemblée ku mu sa taxaw ci assemblée bi di xeexal ñooñu. tout est politique. j'ai vu. exceptionnellement nga koy gis bokk. waaw j'ai vu le président Pape Djibril Fall taxaw défendre. non avant Pape Djibril Fall xam nga sax Pape Djibril Fall yàggul. mais depuis que le Sénégal est Sénégal. est-ce que mos nga gis député bu taxaw rek. ne dama bëgg ñu bàyyi xel waaye laago yi maanaam pare ci insister chaque plénière mu ñëw insister ci. bu ñu ko waxee rek parce que ñu ngi jëm ci élection bëgg ku leen yërëm ñu ne kii kat mu ngi xalaat laago yeeg mu ngi xalaat ñi seen bëti muuroog ñooñu mais koo xam ne dafay porter combat bi pour man loolu ci yéen la war a jóge parce que tant que jógewul ci yéen xeex bi du mus a antu parce que ki nekk ci biir moom rek moo mën a xam lan moo xew ci biir foofu pour mun koy biir assemblée pour xeexal leen c'est comme si tey ñu wax wàllu média boobu ba léegi journaliste nangam il faut un journaliste bu fa nekk Pape Djibril Fall journaliste la donc fa mun na fa xeexal yeneen secteurs yi noonu ñu nekk ci mbay mi gis nga dañ leen di xeexal parce que am ñu bëri ay député ay baykat lañu saa yi ñu demee balaa ñuy wax dañu naan mbay mi président mbay mi fii la toll mais ñii nekk ay handicapé mooy ñi ñu tuddee handicapé moteur handicapé vocal handicapé visuel ñooñu ñëpp il faut ñoom seen représentant biir assemblée te loolu pour man war ngeen ci mën a nag dajaloo ngay créer seen mouvement boo xamante ne pour loolu la bu dul élection yi nii mais y aura d'autres élections yi war a ñëw. bokk na suñu yéene. taxawal jëmmal gars yi am handicapé yi. d'accord vas-y. si loolu noonu sax daan nekk. mais dama jàpp ni pour man ci sama côté. ci egg moom foofu noonu. moo tax bi ma commencé nii si def affaire journal di dër di affaire émission yi ne reporter di dër. tey damay wan ni ki nga xamante bëgg na def tey métier boobu. am na droit tey def ko. te incha allah dinaa ñëw def nekk l'avocat bu dër. kon ki bëgg a def métier avocat. am na droit dem loolu dina métti de. te def ko mais avocat biir tribunal. mais nga war ko war a plaider. bien sûr. mbaa doo jékki-jékki juge bi ne la. foofu moom il faut nga am juge bu patient. magistrat yi patient. déjà rek reporter bi ngay def rek c'est trop compliqué. mais pourquoi compliqué. parce que dafa compliqué nga lu tax dafa compliqué. bëggoo ku la dagg. c'est normal nit ki di wax nga koy dagg. mais non nekkul si. mais à la barre nga war a défendre sa client. léegi te xam nga à la barre. dañuy ne 50 personnes teg. ku nekk sa tour. léegi imagine yow nga war a ñëw. war a défendre sa client. nga war a jël bon 1 heure de temps nga am. pour teel a libérer sa client ñu xam dañ koy bàyyi wala dañ koy yóbbuwaat. yow léegi nga war a fa jël 10 heures de temps. am ñeneen ñu toog di xaar. mais wala nga jël jour spécial. juge bi foofu compréhension lay day daw juge bi moo lay jox temps boo xam ni. maanaam dalay bàyyi yow nga demal sa bopp. li pare ba pare si yoon. dafa am juge bu compréhensible de. mais man loolu lay imposé parce que déjà Sénégal amuñu patience. ma seen vidéo day jàngal lépp Sénégalais amul patience parce que tey tubaab bi tey boo ko doon introsé day taxaw di la déglu attentivement. gis naa benn vidéo boo dugal je pense démb la. ci je pense biir assemblée la woon ou benn am na lu xewoon genre forum. la dame la. yaa ngi ko basam moo gën a garaaw. yaa ngi ñi ma gis Sénégal ñëpp. te kooku dañ koo déglu attentivement tubaab bi ñëpp toog di ko déglu. amul ku def benn geste mais bu fa nekkoon nit ku ñu bu fa nekkoon. mu ngi ni muñ mu ngi ree si suuf mu ngi sëgg en fait. ñu noom en fait dëgg la tubaab la ñoom. moo tax di gaaw avancé duñ gaaw avancé parce que dañu. assemblée bu France voilà. voilà yaa ngi moo tax manqué wax si vidéo yi naan pourquoi pas ñun mënuñoo mel ni ñoom. moo tax ñun duñu gaaw avancé parce que tey maa ngi kii muy wax ree maa ngi koy ree. c'est juste pour
bu am benn message du dugal moo dugal parce que lu amul droit ree ko maag moom ñu bokk ñoo bokk mais la fekk ma ree ko mooy tey vidéo yi may def nit ñi di ma ree te am na koo xam ne am na sikk bu nekk si moom mais xool ko mais dafa préféré bàyyi si likkam ni ñëw reema maanaam mooy Sénégal day am problème bu mu war a liggéeyanti mais du ko liggéeyanti day ñëw liggéeyanti yow moom sa reetaan Sénégal yëpp la doon ree xam nga yow Sénégal yëpp la doon ree parce que dañoo jàpp ni comédie ngay def ñu bëri ñu yéex a comprendre yow ñu bëri dañuy yéex a comprendre par rapport ci télévision yi ñu commencé gis ci télévision yi sax peut-être tey waaw bu ñu commencé gis ci plateau yi ñu lay invité ngay wax comme ni ngay poser question sénégalais yi nañ commencé comprendre mais parfois les gens te moquent parce que dañoo jàpp ni comédie ngay def voilà mais faa ngay nangu nag ñu lay dagg dégg nga parce que bu naree du gudd rek non man hors émission wax ma loo ne rube ma mais tant que maa ngi téye sama micro bi li nga xam ne dërkat bi bañ na koy bañ man dama ko yokk li bañ man sénégalais yëpp moo tax man nit ñi buñu deeree boo seetoo bu baax man doo gis sama vidéo ma ree man sénégalais yëpp dañu mën a bàyyil say invité yi ñuy développé mais xam nga yow tey bu naree guddi dañ lay dakk de bu naree gudd moom faaw ma ne ko këttig dèjà loolu foofu noonu test am fi mais sànq maa ngi doon ku neex a ngi nii kii dama ko yàgg suivi TikTok dama toog di xool wala kii dinaa ko invité plateau mu ñu waxtaan quoi am nga looy waajal aussi am nga seen à part événement le 20 octobre bi lan moo nekk programme boo xamante ne yaa ngi ci benn conférence avant conférence de presse bi sax ñu ngi si benn production boo xam ni wàllum lii leen si légalement si paiement lay wax parce que damaa gis tey ñi nga xam ne dañoo tër tey kenn du leen jël si ay casting kenn du leen jël si ay série parce que man dem naa benn casting ñu remarqué ni dër dama dër après ñaar mais exclure des fois tamit ma am ay retour ñoo xam dañoo dër bëgg a jouer waaw lii mën dañ ko mën moo tax instant bi maa ngi si pour waajal production boo xam ne pour wane tey ñi dër ñi tey li ñuy dund waaye tey wane tamit ñi dër ñi tey dañoo am tey droit tey daal di jàllale message dañoo am tey droit daal di dénoncer comme tey ki nga xam ne day wax correctement conférence de presse tamit incha allah boo xam ne war naa si ànd ak lel Bachir El Bachir incha allah conférence de presse boobu day tëng tey si loo xam ni pour gën a sensibiliser ñi nga xam ne dañoo dër am complexe waaye def ko benn tournée boo xam ni dañuy lu wër Sénégal gi yëpp dugg si école yi dugg si famille yi waxtaan ak parents yi waxtaan ak professeurs yi te incha allah loolu noonu dañ si soxla ñoo xam ne dañu si jàppale lu baax a baax bu baax a baax incha allah voilà nga may ma rek si moom si côté bi ma waxee dama ñëw tey si média bi parce que man liggéey naa si média bi maanaam si site internet yi duñ la defal contrat da nga ñëw di liggéey si ñu nee la dañ lay jël stage nga nekk di passage sa bopp di guddee si événement yi point de presse fu mu am nga dem bu ñu la joxee plaidium ñu récupérer plaidium bi bu léegi bu yow boo feebaree duñ la jox ordonnance bu ñu demee ba gis keneen ko xam ni waaw en fait neex na leen wa ñu ñu gis ni yow sentir tuñ la dañ lay écarter am keneen ku ñëw teg ko sa kaw dund naa ko keneen ak keneen dund na ko am ñoo xam dañuy wax la même chose te si média bi te ñu ñëpp ñu nekk ay sénégalais war a jàppalante mais voilà dañuy xeexante loolu yamul kese ci site yi de ba mu ci ba ci télévision yi ak rajo yi xam nga site sax mën na ne site sax affaire ay YouTube la ak parce que loolu tey munoo tey dem fenn di ko réclamer peut-être xam nga affaire site ak YouTube yi nii pour nga réclamer problème la li la mën a dimbale mooy borom site bi ak YouTube bi créer société dugg ko ci biir société bi ut ay kayit pour mën a signer contrat mais chaîne YouTube yi nii mënuñoo fay salaire yi gars yi bëgg ñu fay ko parce que chaîne YouTube bi amul xaalis
dañ koy dégg nii rek c'est-à-dire Sénégal dañ gaaw a ay YouTube bi day fay am na 1 million de vues am na 2 millions de vues boo demee xool 1 million de vues yi la moo nekk ca ginnaaw 1 million de vues bi mun na bañ a mat sax li nga ko yaakaar. donc loolu beneen problème parce que site yi déjà ñoom boolewuñ leen sax ci ay correct ak les associations journalistes yi nii dañ leen beddi carrément ñëw nañ fi di ko kaas semaine passée ne ñoom boolewuñ leen ci. parce que dañ dem ba nangu sax métier journalistes yi nekk ci télé ak yooyu ndax ñoom ñooy gën a def léegi liggéey bi que les vrais journalistes ñu leen tuddee ñu nekk ci plateau yeeg ñu jaaree ISEG ak yooyu noonu loolu beneen débat la ah mais en tout cas loolu yëpp mën nañ ko organiser pour man organisation la rek même nit ki boo ko def lu contrat dafa contrat de prestataire chaque fin de mois mu xam ne am na fi temps. merci beaucoup wala nga ko jox sax place. voilà donc loolu bokk na ci li nga xamante ne dinañ ko waxtaanee Jo mën nga kii hymne national bu Sénégal. national. non non. mënoo ko. ok ay xam naa ci ay yenn moo rek. d'accord loolu la ñuy jeexalee El Bachir lan ngay tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy aussi concernant di invité ñëpp quoi. di leen invité mu journée internationale de sensibilisation obéement. aussi di wax ni maag l'ambassadrice ñoo ngi préparé benn projet. qui vise à sensibiliser les enseignants. ñoo ciy liggéey sonn nañ ci trop. en plus maa ngi aussi waajal benn livre. maa ngi ko tuddee au-delà des mots. brisons le silence de la discrimination des enfants bec. aussi Yves je profite de l'occasion aussi pour remercier samay parents. remercier sama mère. Fatim Sène remercier sama bopp. parce que bu méttee métti. lu mën di xew dañuy nekk sama ginnaaw. macha allah aussi di remercier sama copain yi may liggéeyandool. Yves gars ay borom baax dëgg ay gars yi ay jàmbaar. macha allah tamit ngay ñàkkante. maam ay ñoom Mo ay ñoom Malick ñëpp. di remercier aussi di remercier sama copain wax boo xam ne moo tuddee doom quoi. depuis temps boobu ñu ànd mooy Mouride. ok aussi di ko remercier aussi di remercier Madar. di remercier ñëpp quoi ku lim jum aussi di remercier président Abdoulaye Dièye aussi di wax ne ren suñu journée bi. kii mooy parrain bi quoi Pape Diouré Fall lañ parrainé. ak Pape Diallo ñoom parrainé aussi di wax bonne volonté yi. ku si mën jàpp na si jàpp parce que à chaque fois ñoo jël suñu maigre moyen pour kii ko. mais Yves na gars yi jàppale jeunes yi. macha allah des jeunes sont fatigués surtout journaliers yi ak gars yi liggéey ci entreprise yi. d'accord. di remercier ki nga xam ne tey bu ñu demee tey ba naan tey la béggee tey muy Seynabou Mbaye moo ma épaulé parce que tey sama famille ba tey ji may wax yow sama benn tante da lànk li may def ni nee na ne bàyyi naa bàyyi ba tey ji fi may wax yow nii mais à chaque fois mu ma épaulé ak sama mag moo bokkoon ndey bàyyi leen Koli Diop am Koli Diop wax di nuyu sama yaay benn Ndiaye Lomane Ndiaye di nuyu ñëpp macha allah képp ko xam yaa ngi koy macha allah jërëjëf alors merci jërëjëf Moussa ci